jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi ngeen ñuy topp ci site internet bii di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek agent yu RTS yi nag ni ki tey ji jot nañoo dalal seen directeur bu yees bi di wuyoo ci turu Pape Alé Niang ginnaaw bu ñu ko tabbee nag boobu ak léegi ñaari semaine dong rek lay doot moom ci jëmi boppam rek jot na exercer li nga xamante ne moom mooy fonction ci bopp momel bii di RTS nekk fa directeur général ni ki tey ji nag yemook fukki fan ci weeru mai ci lañ doon amal lii di cérémonie passation ci diggante mag ki ko fay ci diggante mag ki mu fa nar a wuutu di Racine Talla kii di Pape Alé Niang mi nga xamante ne rek moom moo nekk directeur radio diffusion télévision bu sénégalais nag daal di nañ koy nommé ni ki semaine bee ñu génn waaye nag ki nga xamante ne moom mooy conseil administration nag moom moo daal di présider rek boobu les passations de service kii di Pape Alé Niang jamono ji moo fay wuutu Racine Talla mbir mu nu mel mi ngi daal di xew rek ni ki tey ji ginnaaw bu 16h jotee ñu gis nag agent RTS ci seen jëmmi bopp rek daal di nañ koy dalal dal bu mucc ayib rek souhaité ko nag bienvenue waaye lépp rek ci mbég lañ ko daal di tey dañ koy doo rek kaddu yu doy waar yi nga xamante ne rek Cheikh Bara Ndiaye moom chroniqueur be nekk ca diwaan bu Walfadjri daal dina ko yëkkati rek ñeel coowal suuf li nga xamante ne jamono ji mu ngi jàmbaajoo ngir dëkk bi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye na nag kii di Macky Sall ci jëmmi boppam daal suñu suuf si la jël pasaree ko jox ko nag ay marocain ngir ñu mën ko tabaxale kër ay fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Maroc moom ci jëmmi boppam nag la mu daal di xam ne ay preuve yu leer nañ la am te nag li muy wax lu ko leer la lu mu maîtriser la ma ngay sàkku rek ci président de la république Bassirou Diomaye Faye mu daal di ci ubbi ab enquête bu ko defee rek dina gis yooyu les détails di kaddu kii di Cheikh Bara Ndiaye mu daal di cay yokk nag que ne ki fi nekkoon président de la république suñu suuf si la doon jox ay marocain ngir ñu mën ko koo tabaxal mu ngi leen ko doon joxee ci kër bu nekk rek 60 000 francs mu nekk révélation yoo xamante ne rek yu doy waar la mën na bënn sax ab nopp ne ne nag Macky Sall ak njabootam daal ku leen gën a nekk luubalkat ak ay sàcc gisu ko di kaddu kii di Cheikh Bara Ndiaye mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci émission bi ñu dippee entretien spécial doon am fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Sénégal dañu koy doo rek sos yu tooy xepp yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Yérim Seck sosaloon na ko ex capitaine bii di Seydina Omar Touré ni ki tey jii nag daal dinañ leen di atte foofa ca kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru moom ak ki nga xamante ne moom mooy Savien Perrin mi nga xam ne mooy responsable édition bi ñu dippee Harmattan moom ancien journaliste Jeune Afrique bi nag daal dinañ koy daan juróom benn weer kaso yoo xamante ni rek dafay ànd ak sursis di sàkku rek mu jox ci lu toll ci juróomi million ci suñu koppar ki nga xamante ne moom mooy Seydina Omar Touré mi nga xamante ne rek moom la daal di sosal boobule sos comme dommage intérêt ndax nag gis nañ ne rek daal dinay yàq deram waral rek kii di capitaine ba woon di Seydina Omar Touré daal di yëkkati ay kàddoom nag di jaajëfal bu baax avocat bi di maître Moussa Sarr mi nga xamante ne rek daal dina koy taxawu ca boobule procès ba mu am ci ndam waaye nag nee na mbir mu nu mel daal leçon la ci ñenn ñi nga xamante ne rek dañuy tuumalaate ab góor bu set wecc di kaddu yi kii di Cheikh Omar Touré. fën nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek maire bi di woy ci tur Babacar Diop daal dina yëkkati kàddoom rek fësal waxtaan bu am solo bi nga xamante ne rek doon na ko waxtaan ak président Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko tëjee nag foofa ca Cap Manuel moom nag la mu daal di xamle en tant qu'inspecteur des domaines ci jëmmi boppam rek xam na lépp loo xamante ne rek daal dinay xew ci coowal suuf bi moom maire bu Thiès di Babacar Diop daal dinay yëkkati ay kàddoom rek nee na ci waxtaan bi nga xamante ne rek doxoon na ci diggante mag ki fi nekk président de la république di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu ñu ko làqee nag foofa ca Ndungu Sine ca Cap Manuel jot nañoo waxtaan nag ca coowal mburkat suuf si nga xamante ne rek jamono ji nag dañ ko jàpp rek di ko caxatee nee na émission bi nga xamante ne da koo defoon ci ab télévision ba mu ca noppee rek la ko ab jegeñaale Bassirou Diomaye Faye daal di woo ma ngay wuyee ci turu Ousmane Bal kii xamal ko ne ko kii di président Bassirou Diomaye Faye nag bëgg na laa gis lool ci mbir mu nu mel nag la daal di dem waxtaan ak moom mu nekk nag ñaari yoon yoo xamante ne rek déggante nañ ko téléphone waxtaanee ci nag coowal mburkaat waaye nag biñ ca waxtaanee ba noppi rek kii di Bassirou Diomaye Faye son excellence dafa daal di rek rafetlu bu baax position bi nga xamante ne rek moom la daal di nekk waaye nag wax ko rek li nga xamante ne moom mooy scandale bu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo xew ca mburkaat ñu fi suñu autorités yu njëkk yi nag doon pasaree suñu suuf si moom nag nee na en tant qu'inspecteur des domaines daal di woon nay xam bu baax nag yëf yi ci mbir mi nag la daal di dem rek wutali Cap Manuel daal di waxtaan bu baax ak kii di Bassirou Diomaye Faye ca temps boobu nag mu gis ko rek ginnaaw information yi am solo yi nga xamante ne waxtaanee nañ ko mu jox ko chiffre yeeg lépp luy société waaye nag sàkk woon na rek mu vérifier lépp luy société ak engagement bi nga xamante ne rek am na ko bés bu ñu ko falee nag dinañ ci indi ay leeral loolu rek moom moo waral rek jamono ji ginnaaw bu
mu génnee rek mu daal di jël yëf yi nag def ko pour priorité ndax nag gis na ne rek boobulee suuf ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko waroon a moom sax moomuñu ko. jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar